waaw. tey ñu fekk si leen fii ci marché bi ngeen nekk en pleine préparation tabaski te ku wax tabaski wax grillage wax yi nga xamante ne moo di four yu baax yi ngeen di defar mën nañ xam événement bi wàccaay bi nan la demee ci yéen. waajtaay bi dem ren moom macha allah daana gën a neex nag waaye nag sant yàlla rek ndax comme yow doo may sa bopp loo am da nga ko war a sant yàlla borom rek ren moom wax dëgg yàlla daana gën a neex par rapport ak ren waaye nag sant yàlla comme li ma la wax rek yéen tamit ni ngeen def nii c'est très important la maanaam lu baax la tamit waaye liggéey bi moom ñu ngi ci koom rek ay fourne ay four ay fourne mat këriñ fourne gaz support gaz four yi nii ak moom daal liggéey moom li ñu fi liggéey bari na wax dëgg yàlla li fi moom bari kenn ku ne li ngay liggéeylu boo ñëwee ñu ko soom yàlla ñu tey bi dañ ko liggéey na ko bëggee waaw yaa xam ne fourne la yaa xam four la yaa xam support gaz la yaa xam fourne mat këriñ la yaa xam fourne carré 30 kilos 40 kilos ba ci 5 kilos yëpp ñoo ngi koy liggéey fii waaw. commande yi moom fi mu toll nii ñoo ci commande yi commande fi mu toll nii moom dina toll temps yoo xam ne yow yaa di il faut que delloo avance sax parce que baax na bala ñoo ñëw commande li daanaka liggéey maanaam julli ga des ay fan yu niiw su boobaa nag am na commande yoo xam ne boo ko jëlee da nga dem ba jàpp ak seen i borom ndax doo ko mën libéré ci heure yi nga ko soxla ndax dañoo guddee ñëw waaye nag sant yàlla balaa booba da nga seet li nga mën rek nga engagé ko bon li nga mënul nga bàyyi ko parce que nag nit ki mën naa wax lu mënul waaye mënu ko def donc kon léegi seet la nga mën rek nga de wax ko def ko na nga ko waxee noonu mooy gën waaw noonu moo gën am benn problème ah. prix fan la tool. prix nag ça dépend ci benn bu nekk ak li mu jar am na 10 000 am na 30 000 am na 80 000 waaw boobu fuude safa yi ñu koy jaayee 40 000 35 000 ba 60 000 daal parce que prix tamit dañuy ëppante quoi dafa am mag am yu ndaw waaw fourne gaz yi ñu koy jaayee 25 000 francs ba 40 000 francs bon fourne carré yi c'est tamit c'est comme ça dañ koy jaay 3 000 francs ba 15 000 francs ba 20 000 francs ça dépend ci fourne bi nga bëgg rek ak prix quoi fourne bokkuñu tollawuñu quoi kon bokkuñu prix bii nii maa ngi ko jaayee baana bàyyi ne 20 000 francs la ko jaayee baana bànn xamul lu mu jaay parce que baana day peinture ba ma fekk ma teg jaay doo xaar yàlla moom tamit waaye man li ma koy libéré baana bànn mooy 20 000 comme yi mu cuude nii non tabaski wéy la de mais bu tabaski passé dana gën a faible tuuti parce que tabaski fi mu toll nii bagage yi da gën a yokku bagage yëpp a yokk fi mu toll nii tabaski moom bagage yëpp ñoo yokku waaye grâce lakkaay yi tamit comme noonu rek grâce bu nekk ak la mu war a jar daal am na grâce yoo xam ne soo ko bëggee ay 2500 am na 3000 am na ba 5000 francs waaw am na ba 5000 francs am na grâce fer am na grâce tool maanaam comme tool galwaa yi quoi ku bëri bëri yu weex yi galwaa ñu ngi fay jaay yu carré wala yu rond boo bëgg rek waaw bu soobee yàlla waaw fi mu toll nii moom dara manqué wu fi quoi xanaa ça dépend ci jënd rek li ñu mën a jënd quoi bu soobee yàlla tamit ok baax na kontaan na. waaw soo rek gis nga nii ñoo ngi defar nii di xaar client yi nag yenn saa yi ñoo ngi ñëw ndànk daal mais daal ñëwaguñ 100 pour cent oui. xanaa réew mi changement bi moo demee noonu xaalis sax ma bëri xam naa loolu la quoi mais dinañ ñëw xëy. waaw daaw ci heure bi moom fekk na fii fépp moom xat trop client yi ñëw bu baax mais ren moom ñëwaguñ 100 pour cent daal. ñoo ngi dundee yaakaar de ñoo ngi ñëw ndànk de mais nag tamit ni ñu doon ñëwee daal demeegul noonu daal. non aju ñu ko sax te xam nga changement bi yenn bagages yi ni ñu ko doon amee bu njëkk ak léegi dafa xaw a seer daal yu ci bari dafa xaw a seer moo tax léegi ñu xaw koo aj tuuti mais seerul noonu nag non seer. waaw bu ci nekk ak prime rek comme yi nii ñoo ngi koy jaayee ay 12500 15000 yi ñoo ngi koy jaayee 6000 7000 xam nga yooyu seerul moom yooyu 40000 50000 la comme bërigo yu mag yi. xam nga rek yenn saa yi weñ yi nga jënd ko lu yomb yenn saa yi boo léegi mu yéegaat fi nga koy jëlee daal loolu la moo tey jii mën nga koo jëndee tey jii benn prix bi boo léegi nga ñëwaat ñu ne la yokkaat na noonu lañ koy yokkee daal mais du ci ñu. grillage mën nañ xam njëgam fan la tàmbalee. grillage yi comme. grillage lakkukaay. waaw lakkukaay yi de bi ci gën a yomb fii moom 12500 la mooy bu ndaw bi nii waaw yi nii 4000 comme fourne yi nii 4000 5000. d'accord lan ngay wax sa client yi actuellement yéen ñi nga xamante ne tàmm nañ jënd ay matériels lakkukaay ci
ñu leen di woo rek ne leen ñëw leen rek jéeg ñoom lañ fi nekkal bu ñëwee itam dañ leen comprendre na joo xam ne moom dañ leen ko gën a yombalal daal ba ni ñu ko bëggee rek kenn ku nekk rek bi nga tollool ñu defal la ci xiwal. Lamine Seck fii moom prix en gros bi lañ fiy jaay ndax ñu ñooy liggéey fourneau yi di ko jaay gars yi ñu koy jaayaat ci VDN bi quoi fourneau yi ñoo nekk nii quoi fourneau yi bu ñu ko liggéey pare jox leen ko ñu jaay ko mais fourneau dafa bëri ay façon quoi dafa am tuut bu ndaw am bi ci topp am bi ci toppaat dafa am 1 mètre am 80 am 70 am 50 léegi 50 bi moom la ñuy jaayee prix en gros bi 7000 léegi bi 80 bi ñu ngi koy jaayee 13000 léegi ñu ngi jaay 70 bi ñu ngi koy jaayee 12000 di jaay 1 mètre bi 25000 en gros quoi yooyu en gros la te bu leen ko jaay pare ñoom ñu jaay ko nag ci VDN bi leen ñoo xam li ñu ciy teg quoi pour jaay ko am dara waaw. prix foofu la mës a toll wala événement bee tax ngeen yéegal ko. waaw non du événement bi ñun maanaam li ñuy jaay ñun chaque année ndax bu doon loolu chaque année bu événement bi jot dañuy yokkaat mais duñ def loolu maanaam prix yi ñu doon jaayee moom la ñuy jaayee ba léegi dañ ci mais ñi koy jaayaat nag ñoom ñoo ciy teg dara ñoom ñooy tegaat dara waaw. pour yi waaw benn fi mu toll nii moom ñu ngi ci commande yi dañ koy defar libéré ko ba kees day dem ba ay kees ak fu nekk moom la ñuy defar ne ay four quoi même four yi ba tey dafa am four bu mag am four bu ndaw four bu ndaw bi moo nekk ni moom la ñuy jaay en gros 11000 léegi gars yi di ko jaay 20000 ça dépend daal ci ñoom léegi am na four bu mag boo xam ne dañ koy jaay ñun 17000 wala 18000 léegi ñoom ñu koy jaay 25000 wala 30000. non kon du ñun de ñun moom prix yi moom légèrement lañ ko def prix waaw bagage moom seer na waaye prix yi moom li ñu ko doon jaayee ñun moom la ñuy jaayee ba tey. préparation bi nag xaw na métti trop quoi ndax matériel bi moo xaw a seer waaw instant yii nii tamit ñun ñoo ngi si nekk di si yëngu quoi pour maanaam ñëpp bëgg si jot daal maanaam ku si nekk rek loo tollool di nga ko si am te tamit seerul tamit. liggéey bi seerul métti na waaye tamit seerul dañu daal événement daal ni leen ñuy taxawee dañuy defar ay sémine ak ay grillage ak ay fourneau ak ay four di ko jaay quoi pour lu ñu suturoo ak lu ñu jox suñu njaboot quoi waaw. daaw wax ren régime bu bees toog naka ngeen gisee seen bopp yéen góorgóorlu ci tabaski bi yéen góorgóorlu ci tabaski bi. waaw wax dëgg yàlla alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ñoo ngi sant bu baax a baax waaye nag instant yi ne moom na mu waroon doxee moom dëkk bi doxeewul noonu quoi waaye nag dañ sant bu baax a baax quoi nit ki loo nekk rek suñu borom dina la si fekk si daal maanaam waaw. mën nañ xam prix actuellement fan la toll four yi ñoomim grillage ak ñoomim fourneau. waaw four yi moom instant yi seerul ku nekk loo tolloo rek boo ñëwee dinañ la fexee wutal lu toll ak li nga am quoi ndax matériel bi seer na waaye tamit dañuy fexee rek ku nekk li nga tolloo rek. bi dima di nga am prix boo toll di nga am loo tollool waaw. prix four yi fan la commencé. prix four yi am na ba 40000 am na 30000 am na 60000 am na 30000 am na 25000 waaw am na tamit 35000 waaw. grillage lakkaay yi am na yoo xam ne ñoo ngi koy jaayee fii prix en gros ay 2500 3000 5000 waaw am na yoo xam ne ñoo ngi koy jaayee 3500 am na yoo xam ne 1500 lañ koy jaayee waaw.